Bonjour, asalaamaaleykum da leen ak jàmm di bëgg di siyaar bëri am ni dem ak tànk bu baax a baax tey dama indi benn affaire bu am solo boo xam ne pour na nga def ba télécharger son te doo utiliser benn application de télécharger application bi fees sa mémoire te loolu la ñu bëgg a wan balaa boobu nag képp ko xam ne gan nga ci page te abonné ko na nga abonné like la vidéo activer cloche de notification pour vidéo bi ndiwoon ngeen mën cee jot te nee dem moom moo wan nañ ko après da nga ñëw fii si Google Chrome boo ñëwee Google Chrome après nga ñëw ci barre de recherche nga ñëw fii ci barre de recherche après nga bind MP3 après nga rafetlu nga bës télécharger après bu ñëwee nga ñëw ci premier lien bi mooy premier lien bi ci kaw mooy mu bind fes bi fes bula bi après nga cliquer ko moo cliquer après fii nii ñëw nii après nga ñëw YouTube après nga génn boo dikkee YouTube nii après son bi lañ bëgg a télécharger son maa fekk bi lañ bëgg a télécharger ba neex tamit ba bëgg a télécharger beneen son nga bind ko comme ni après da ngay ñëw fii da ngay wàcc ba ñëw fii après da ngay ñëw fii ñu bind la partage après nga bës partage bi boo ko tàppee après xaar marquage après nga xaar marquage boo bëggee bouton partage yi après da ngay ñëw fii dala indi copier la lien après nga copier ko boo copier après nga di génn nga dugg Google Chrome boo bindee MP3 après dala indi lien bi boo ñëwee fii nga collé fii lien bi fii nga collé lien bi nga bëgg bës yéen après nga collé après nga bës convertir après nga bàyyi mu recharge après mu ngi recharge lu waa di vidéo mu ngi koy recharge mu ngi nekk ci kaw ma Serigne Mara Seck Daaru Manaan Bambara TV après bu ñëwee ngay bës te côté gauche download après boo ko bëggee nga bàyyi mu recharge nga bës la nga bàyyi mu recharge après nga ñëw fi nga xool ko nga wàcc nga ba wàcce ñu ni def di télécharger du ñëw après nga ñëw gis nga ko xaaral ak limit ñu di ñëw après wàcc na da ngay bëgg fële ci kaw ne après boo bësee 3% après nga ñëw fi mu bind télécharge après nga bës télécharge soo bàyyi Serigne Mara Seck Magal Daaru Manaan après nga cliqué ko boo cliqué soo bàyyi gis nga nii rek la soo bàyyi gis nga ko ñëw na waaw nii rek la dañ koy télécharger di leen wax di jox dig daje nag ci beneen vidéo képp ko xam ne abonné kon na nga abonné activer la cloche de notification merci beaucoup à vous.